Sénégal Mbàkke borom baax dikk na ngir jàppalante ak yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbàkke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngir ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbàkke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee. yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di ndokkeel ak di leen jaajëfal bu baax ci topp gi ngeen topp vidéo yi mbokk yi tey nag dañoo fas yéene dikk ak yéen benn secret boo xam ne secret muslaay la waaye muy secret bu yéeme muy fasa yakfikahumullahu wa huwa samiul alim di secret boo xam ne bu mat a xam la surtout ci jamono ji ndax jamono ji day jamono ju xaw a doy waar waaye bala ñuy gën a yaatu rek dañ lay wax yow mi gan ci pass bi bu fekkee ne abonné ko ci seen bi nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugal ci seen bi yëpp ay vidéo njëriñ kese la te njëriñ nu mu gën a yaatoo rek ci la gënee di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def listixaar à distance man nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi des na defal listixaar gu leer nañ incha allah kon mbokk yi secret bi nga xam ne moom la ñu indil tey mooy fasa yakfikahumullah wa huwa samiul alim nii nga gis nga koy bindee 111 fois waaye nag genn faa gi nekk diggante kagi ak faa googu ngay yaatal boo ko yaatalee nga jël sa tur def ci biir boo ko bindee 111 fois mooy adadu kaafi nga fexe ba def ko ndomba gii nag dafay ànd ak juróom-ñaari doomi kooraay mooy wëtteen juróom-ñaari yooyu moom mooy nekk moom ngay awe kii bi boo ko defee incha allah takk ko mbooleem loo xamante ni lu bon la wala lu ñaaw la rek suñu borom den la ci musal incha allah rabbi mu secret bu am solo. mbokku Sénégal Mbàkke borom baax dikk na ngir jàppalante ak yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbàkke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngir ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbàkke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee ci lu jëm ci wàllu ndomba moom sëriñ bi di ci yëngatu moom Mbàkke borom baax ndomb yu am solo la leen di jox yu yéeme lool nga xam ne ku ko takk ku ne doo faatu mukk si ndox mbokk yi loolu lu am solo la jaaro bayra yi nag ak ubbeeku moo ma ci doy moom Mbàkke borom baax dina la ci dimbali ndax loolee rek la mëne lu jëm ci wàllu jaaro bayre nga xam ne ci jonn yàlla tey jilee dañu koo yittewoo ak ubbeeku ku ne bëgg ngaa ubbeeku ci sa bërëbu liggéeyukaay ak àdduna ba wër sa ganasi la sëy li muy tas bëri na te kër yi yëngu loola ci lu jëm ci wàllu boole jëkkër ak jabar wàllu nopp sëriñ bi moo ma ci doy moom Mbàkke borom baax dina la ci dimbali ci anam gu mu gën a amee solo wàllu tukki nag moo ma ci doy yéen ñu bëgg wàllu këyit te mu jafe yéen ñu nekk biti réew te am këyit jafe leen itam Mbàkke borom baax mii moo ma ci doy gaaw leen gaaw jokkoog moom adresse am benn rek la mi ngi ca Touba Mbàkke woo leen ko ci 77 684 28 28 wala ci 77 668 28 bu dee ci wàllu Gambia gaaw leen gaaw jokkoo ak moom ci plus 220 238 16 26 ak Mbàkke borom baax mi seen coono jeex na.